j'espère que yéen a ngi si jàmm ñu ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam te ju leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne si Adams Design PDC Serer Vision tey dañuy waxaat defoon nañ ci vidéo daaw mais ren jii nii affaire yi dafa commencé waat mën naa wax ne su nekkul woon marine bi sax affaire yi day gën a garaaw mais seen depuis bi nga xamante ne moom mooy président Diomaye yéeg na mën nañu wax ne état bi jël nañ ci ay matuwaay yu bëri muy gaal yi nga xamante ne dañuy jóge fii mbëkk pour mën a dem fi nga xamante ne moom mooy Espagne mu nekkaat benn phénomène boo xamante ne dafa commencé waat comme ni nga xamante ne noonu lañ ko xamee woon noonu lañ ko yàggoon a gis mu nekkaat benn gaal boo xamante ne mu ngi jóge woon fi nga xamante ne moom mooy Gambie doon dem fi nga xamante ne moom mooy Espagne gaal gi nag nee nañu si information yi nga xamante ne moom lañ jot wax nañ ne gaal gi yeboon na lu toll si 169 personnes mais si 169 personnes yooyu nee nañu 17 personnes kese ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo si dund te gaal googu nag moom demoon na bay waaj a yegg fi nga xamante ne moom mooy Maroc waaye li nga xamante ne moom mooy liw géej gi moom moo leen sonaloon ñu ne dañuy retourner pour ñëw pour dellu si waat mais avant ñu yegg fi nga xamante ne moom mooy Mauritanie ci la gaal googu defee li nga xamante ne moom mooy am problème boo ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy plus de 100 personnes yooyu ñàkk ci li nga xamante ne moom mooy seen bakkan ñu bëgg waxaat ak suñu moroom yi nga xamante ne ñun ñëpp ay zone lañ xam naa ne nit toog tey sa yaay am problème amul ku ko faj sa papa am problème amul ku ko faj sa yaay malade nga war a génnee xaalis jox ko yow amoo loolu métti na ci xol trop métti na ci xol mais nañ xam ne ñun ba ñu gaawantu nañ nekk si li ñu war a nekk di liggéey lépp lu ñëw rek ñu di liggéey di jaamu yàlla xam ne yàlla suñu borom li nga xamante ne moom la ñuy defaral si alal ak wërsëg balaa ñuy dee ñun su neexee yàlla suñu borom ñun dinañ ko jot balaa ñuy dee bon jarul ñuy jël ay gaal di mbëkk nga xamante ne sooy dem sa bakkan da nga koy teg nee naan mën naa dee wala duma dee xam nga loolu tamit loolu benn dara jaru ko parce que tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan tey seen waajur yi nga xamante ne ñoom lañ doon dem di leen dimbali ñoom dañ si mujjee amee li nga xamante ne moom mooy naqaru xol bu ak naqar bu métti loo xamante ne sax mën na dem sax ba ñooñu moom mu jural leen li nga xamante ne seen waajur yi ñu fi bàyyi woon pour dimbali leen sax mën nañ see ñàkk seen bakkan bon nit ñi ndaw ñi nañ nekk si li ñu war a nekk di liggéey xam ne wërsëg wallahi balaa ñuy dee liñ fi war a lekk rek dinañ ko lekk parce que wërsëg avant ngay judd la ko yàlla bind avant ngay judd bi nga amee ñeent fukki fan ci sa biiru yaay ci la yàlla bind lépp li nga xamante ni war nga ko am si kaw suuf bon yow lu mu mën di mel yow di nga ko am parce que yow mën nga dem ba Espagne sax mais yow du tax sa affaire yi changé ba léegi bon nag même soo nekkee fii soo gëmee sa bopp liggéey yàlla suñu borom mën na la koo may bon nañ xam ne gaal gi du solution daaw nag defoon naa ko mais ren jii nii dama woo parce que affaire yi su ma ko déggee man affaire yi daf ma métti wallahi ni ngay toogee yow am ay problème yow doo am loo ko fajee ñun ñëpp noonu lañuy toogee am ay problème mënuñ koo faj mais lépp la ñuy jël jox ko yàlla suñu borom ànd ak muñ tamit ànd ak muñ ak doylu te xam ne yàlla bu fekkee ñun ñu ngi góorgóorlu di def li ñu war rek lépp li ñu war a am yàlla suñu borom dina ko def mais gaal gi moom du solution